dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News daanaka yéenekaay yépp assemblée nationale lañu xëy ci àllarba tey ji ñaari fanweeru avril atum 2025 laas ne ndax tey ji lañuy càmbar loi bi war a interpréter loi amnistie bi laas ne ay jàppante yu métti ña ngi koy séentu ca booba lépp assemblée ci watug loi bi ñeel loi amnistie bi ñu bëgg a interpréter Sud Quotidien ne loi booba kay loi portant polémique la ndax aw coow dong la jur ci réew mi enquête yegg ci la loi de la division yéenekaay bi ne booba lépp loi dafa xaajale Sénégal te loi Amadou Ba booba yéenekaay bi ne loi la bu waroon a jubóole waaye tey jii dafa mujjee jur fitna gu rëy interprétation booba yéenekaay bi ne arme politique la mujjee doon ci loxol nguur gi waral ñaar fukki organisation société civile bi jóg taxaw ne nanu ko waxtaane nanu ko pencoo balaa bee yeey mbuus Walf Quotidien ne société civile bi kay jóg na taxaw ngir loi interprétative booba nguur gi deltu ci ginnaaw Anta Babacar Ngom ne buñ ci delluwut ginnaaw ñun danañu dem kalaame ja yëf ya ca conseil constitutionnel ko dëggal ne opposition baa ngi waaj recours ñeel loi Amadou Ba booba journal bi ne groupe takku wàllu mi nga xam ne nag matal na lim gi ñoom pare nañu non inscrit yéenekaay ba ne ña ngay organiser wu ngir recours waaye ñoom jafe-jafey lim lañu am maanaam matuñu yéenekaay booba it xabaar ñu taxawaayu société civile biy woote waxtaan ñeel booba lépp loi bu la témoin ne it jur na coow lu rëy Amadou Ba mi ko sumb yéenekaay bi ne la mu ca jublu nee na mooy nañu leeral loi booba waaye Mbour justice neenu loi booba loi fayantoo képp la ne loi Amadou Ba bi kay weesu na sax loi fayantoo lanu ca jublu dëgg mooy sacrifier gendarme yeeg policiers yi daal di muccal politicien wu Pastef yi alliance sauver le Sénégal ca boobaleb yéenekaay naan député yi waru ñoo fàtte li tax ñu takkal leen ndomba tànk teg leen ca pencum ndawi réew ma bu nu fàtte mukk njariñu askan wi leen fa yóbbu ca yéenekaay booba it Anta Babacar Ngom naan loi bi danañu ko dabu ca conseil constitutionnel ndax danañ ko fa kalaame ji société civile bi ca point actu naan mën nañ cee bañ a yegg bu nu waxtaanee boobaleb loi ca Vox Populi société civile booba naan waxtaan yooya nanu ca jiital fexe ba justice te dee njaaxanaay maanaam justice ba ñu am fu muy féete mbaa ñu di ko njort tax ñuy sàkku ca booba lépp journal ñu ajandeegum loi booba ngir xam fu dëgg féete Aliou Sané coordonnateur Y'en a marre ca booba lépp yéenekaay naan loi bii du n'importe quelle loi yayoo nanu déglu ci sénégalais yépp ku ne wax ci sa xalaat ba nu déggoo ci soo ko wote caat feelu ko naan député yi jël leen seeni responsabilité bile loi bu leen ko wote mu tuddee ko loi bi njëkk a jur coow lu rëy ci Sénégal ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye Ayib Daffé njiital groupe parlementaire Pastef waxtu woowa ca woowale yéenekaay ma nga naan ñoom seen mandat danañu ko matal sëkk fexe leeral li fi xewoon di ñaawteef fi ñi ñu faatoon seen bakkan rawatina diggante 2021 ba 2024 ci nguurug Macky Sall ña ko defit mu tuddee leen meurtrier assassin tortionnaire ak seeni complice mu ne la war ca ñoom yépp yoon dana ko def mouvement citoyen bi di Sénégal notre priorité ñoom ña ngay jàppal Pastef ak Amadou Ba tànk ca boobaleb yéenekaay ñeel loi bi nu war a wote tey loi bu Vox Populi gis ne ay division maanaam xajjat la yu xóot la indi ci réew mi ñu des ak journal booba di ñu yeggee jubilé Mansour Faye gannaaw dogalub juge des référés bi ko soxal ci tukki gi nu ko aaye woon yéenekaay booba ak libération nag indi leeral ci li juge bi wax journal yi ne booba lépp attekat dafa sàkku ci ministre de l'intérieur mu notifié Mansour Faye maanaam yëgal ko ne dañu koo aayee génn réew mi lu ko mooy nag takk der yenn ci AIBD bu nu ko aayee ti tukki moom Mansour Faye Amadou Ba waxtu woowa point actu gis ko mu wuute lool discours ak jege ñaalem ya ca nouvelle responsabilité yéenekaay bi ne Zahra Iyane Thiam Cheikhou Oumar Sy Cheikhou Oumar Anne ñoom ñépp dañuy songu nguur gi Amadou Ba moom naan nanu bàyyi nguur gi mu liggéey mel ni daanaka ku farak Diomaye ak Sonko Moïse Sarr moom journal ba ne ma ngay wéy di artu ci mbalaanu kiiraayuk Amadou Ba gunu mën a yëkkati ngir reddition des comptes gi booba lépp reddition des comptes ak médiation pénale ba yéenekaay booba ne wuutale na Pape Alé Niang ak Aminata Touré ndax Pape Alé Niang mooma dafa jàpp ne képp ku nu teg loxo war na noo fexe jël alal ji nga jëlal réew mi te bala nga dem loolaa ëpp solo waaye Mimi Touré giseewut ni ndax jàpp na ne bu dee ku nu teg loxo rek nangu alal ji nga jëlal réew mi bala nga dem bu yàggee gaay yi sàcc alalu réew mi métier la nu koy def direct news moom waxtu woowa ma nga jël nguur yi dal ci kaw seen ay wujj ci wàllu politique di leen faagaagal journal bi ne France ngi ci école Macky Sall mi fi tëjoon Karim Wade ak Khalifa Sall jaaree ko ci reddition des comptes ba teelee na bokk ci élection yéenekaay bi ne Emmanuel Macron ngi ciy tànkam ndax Jean-Luc Mélenchon njiital la France
insoumise ña ngi koy topp njort détournement de fonds publics maanaam luubal alalu réew mi Marine Le Pen it yéenekaay bi ne daan nañu ko ba du mën a bokk ci élection ci diirug juróomi at benn at gannaaw ba mu jiitee ministère de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation docteur Abdourahmane Diouf ca l'info l'évidence ak yeneen yéenekaay ma nga yëgle coppite yamu nar a indi ca booba lépp ministère jëm ci bourse yi orientation yi campus yeeg yeneen ak yeneen l'évidence ne yaxanal la jublu ca yooyele coppite moom docteur Abdourahmane Diouf léegi ko tuddee ko kudd bale ne docteur Abdourahmane Diouf bale dëgg la nar ca ministère ba mu jiite ndax jàpp ne dépense yanuy def dafa bari ba yegg ci lool léegi ko noppi ca loola yeggee ñu li tukkee ci enquête ub ANSD jëm ci wàllum xëy ak nanuy fayee di rémunération yeeg heure de travail yéenekaay bi ne nemmeeku nañu luy tolloog ñaari junne juróom-benn téeméer ak fanweer ak benn nit ñu ñàkk seen liggéey ci quatrième trimestre 2024 yéenekaay bi ne secteur industrie ak service yi la gën a laal payoor yi nag yéenekaay bi ne yokku na ci téeméer boo jël luy tolloog ñeent l'observateur waxtu woo ma nga ca exonération fiscale wax ci ñeenti téeméeri milliards ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn yi nu muccal yéenekaay bi faram fàccee naka la nu gàntalee cadeau fiscal booba ñu doon jox sous-traitant projet GTA sekk waxtaan wu yaatu it ak jiite woon Petrosen ci pétrolu Sénégal beeg nu nu koy doxale jafe-jafe koppar yi am ci projet GTA yaakaar teranga Thierno Seydou Ly ma nga cay andi leeral ca boobaleb journal bu nu yeggee yi toroxtaange ak jafe-jafe yi doomi Sénégal yay dund ca Mauritanie yéenekaay bi ne ñi ngi diggante injustice humiliation ak maltraitance seenug dellu si ci Sénégal ci lu dul seen coobare nag gën a doon jafe-jafe lépp journal bi ne beneen jafe-jafe bu nu war a lijjanti it mooy ñi amee feebaru xel yéenekaay bi ne étudiant bi di SB Sagna te faatoon ñaari nit yu mu xaañ birig ci yoonu korite gi journal bi ne yóbbu nañu ko caaroy yoon dana ko toppam déet nag loola wér gu yaramam ci wàllu xel la nuy saytu ba noppi moom mooma nag yéenekaay bi ne fi mu ne gendarmerie koy saytu ba keroog médecin ya di wax ca moom lu leer Le Soleil naan li leer daal moom mooy jafe-jafe am na ci prise en charge malade mentaux maanaam ñi amee feebaru xel seen wàllu wér gu yaram sàggane nañ ko lool yéenekaay booba del siwaat ci musiba mbaba kumba ci xew ci yoonu Louga bi di Siaka Bouassi Sagna mi amee feebaru xel gàddoo birig dóor ko ñaari nit ci route nationale 2 bi ñu ñàkk seen bakkan ñetteelu nit ba loru ca loola yéenekaay bi ne ba tey ma nga ca urgence Ansoumana Dione njiital ASAM di wax naqaram ca booba lépp yéenekaay ñeel ñi amee feebaru xel te toppatoowuñ seen wàllu wér-gu-yaram na mu ware ñàkk def la war ak càggante libération ne enquête bi soxal ñetti ouvrier yi daanu woon ca cité kër góor gi ba ñàkk seen bakkan loola la wone journal bi ne loolaa tax directeur entreprise bi di Jama Holding intermédiaire ba nga xam ne Facebook lañu ko xamee ak leen lu yëlla gaaya yéegoon ba daanu yépp yoon teg na leen loxo keneen ku nu teg loxo yéenekaay bi ne mooy ki faat Mohamed Mbaye ca Liberté 3 Mohamed Mbaye mooma journal bi ne moo ne xaritam dong la doon wallu ba jaare ca ñàkk ba kanam ndax ka ko faat da ko woowoon lépp ko xaalis ngir soxla bu jàmp ba mu am Mohamed Mbaye dem lebi keneen jox ko bam ko waree fay nag yéenekaay bi ne kaa oo xayru dafa doon dawloo Mohamed Mbaye mooma bu ko woowee téléphone du ko jël gannaaw ga lanu njëkk a jàppante ñu àtte leen waaye kaa oo xayru mënta muñ loola ca la dem wuti paaka jam ko mu jaare fa ñàkk ba kanam journal bi ne guddi ga mu defee jéye jooja nag ca la nu ko teg loxo ba war koo defeere tey ji ci kanam procureur yéenekaay booba noppi ca loola dem ak ñun Petersen yeggee ñu fa mbir mu doy waar di ñaari bëñu muus yu nu fekk ci ndawal lu ab forox caay doon jaay yéenekaay booba di nu yeggee la tukkee ca enquête commissariat bu Rebeuss ñeel moomalet mbiram congé de maternité yi nu bëgg a yóbbu ba ci juróom benn weer nag Walf Quotidien ci la xëy ne luy jafe nangu la jox ca kàddu Cheikh Makeba Sylla bu caisse de sécurité sociale mu ne loola dana indi déséquilibre waaye itam ci wàllu rentabilité maanaam njariñ na jigéen ñay am ca liggéey yenuy liggéey yéenekaay bi ne Côte d'Ivoire mooy benn réewu Afrique bu nangoo doxal loola gayndey Sénégal yu ndaw yi record ak yeneen yéenekaay waxtu woowa naan doxal nañu démb ci kanamu mbokkaay yi ñu daan benn bal ci dara muy waa Gambie journal ba ne bëccëg bu njëkku CAN U17 bi lañu doon jongante Modou Lo moom waxtu woowa ma ngay kobosati Balla Gaye naan maa ko mën fukki yoon ñun ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.